kon di len ñaan yeen lu bax te yaatal bu len gis kenn naan ki sunu non la nañ ko ñaan yalla mu yaqule fu ngeen tollu di fexé fexé yu ñaaw ngir mu dem ci mom bu len ko def kenn la ci yeen te du dañ doon kenn ci yeen ñaanal len ko mu bax le rek ngeen bax le ci yalla bari leena am nga lo meuna ñaan ñaan di nangul bul ñaan mu ñaaw ñaaw ñaanal mu bax rek bëggante len dimbalante len bu len bañante bu len xébanté bu len bu ngeen di wax na rafet bu ngeen di ñaan na bax ma ngeen